بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit yi ginnaaw ba ñu sante suñu borom subhaanahu wa taala julli ci sangu sangay di sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi nuyu ñëpp nuyu bi gën a sell muy nuyu bi lislaam mooy jàmmi yàlla ak yërmandeem ak barkeem yàlla na ko yàlla def si ñun ñi fas yéene dellu si waat suñu ñeenteelu leçon si téere bii di al Akhdari di ñaan yal na yàlla may ñu kàttan guñ ko yeggalee te lépp luñ si jàng yàlla na ko yàlla barkeel si daraje sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi si ñaareelu paas bi mu ne wala yaxillu du dagan xam nga démb jàngoon nañ ne war na si nit ki mu gaaw tuub bàkkaar yi nga xam ne moom la defoon waxoon la ne tuub bu koy nitay def day rëccu lu bon la mu defoon yéene ne li des si sama dund dootuma ko def mooy yàlla gam doon def mu gaaw bàyyi ko dem defi topp yàlla loola mooy tuub su fekkee ne alalu jàmbur jum yoroon la mu gaaw delloo ko lii la ñuy wax tuub loolu nag lay wax mu ne wala yaxillu du dagan lahu si ku ñu topp jëf an yu waqira mu yéexee a taw ba tuub nee na yéex a tuub daganul maanaam léeg-léeg da ngay gis koo xam ne day wax ne damay dox sama ndaw ba nekk mag soog a tuub nee na loolu lay wax ne daganul ne da ngay dox sa ndaw ba nekk mag soog a tuub kon yéex a tuub moom daganul nit ki da ngay gaaw a tuub ndax dee mën na dikkee côté bu ne heure bu nekk rek nit dee mën na la dikkal moo tax gaaw di tuub rek di jéggule sa borom subhanahu wa taala su boobaa heure bu dee dikkee rek yow doo ko faale nu waan yet dégg nga wala yexilu du dagan lahu si ku ñu topp jëf an yu waxira mu yéexee taw ba tuub wala yaqula du waxtam xataa yahdiyani ba ta mu jubalee ma allahu yàlla maanaam toog rek nan damay xaar ba yàlla baaxal ma ku yàlla nar a baaxal dina baax di ret nit ki da ngay jéem ndax ñun ñëpp xam nañ ne xaalis yàllaa koy joxe waaye ku jug da ngay dem wuti xaalis xam nañ ne wér gi yaram yàllaa koy joxe waaye ku feebar da ngay dem wuti wér gi yaram ndax nga wér kon nag lépp loo xam ne am na si àdduna bi yàlla di ko joxe ñun buñ ko soxlaa dañuy jug dem wuti ko kon nag bu ñu xamee ne yàlla tam mooy jéggale bàkkaar nañu jug dem jéggalu suñu bàkkaar waaye bu ñu toog di xaar nan bu ñu yàlla naree baaxal danañu baax déedéet dañu war a jug ñun ñëpp daw dem wuti ak mbaax comme ni ko yàlla wax fafiru ilallah yéen ñëpp na ngeen daw jëm si seen borom subhanahu wa taala nañuy sabablu xoolal yenente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla mooy maye xam-xam waaye yàlla da ko waxoon sax ne ko qul rabbi zidni ilma ni dee ma wax ma may la xam-xam bonoon na yëkkati rek may ko waaye daf ko wax ne ko waxal ma may la xam-xam kon tépp ak mbaax noonu la nit ki bul toog mukk di xaar naan damay xaar ba yàlla baaxal ma déedéet da ngay jéem a jaar si yoon wa yàlla wax na ko si beneen aaya walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana mu ne ñi nga xam ne dañuy jéem a jaar si yoon wu baax nee na danaa leen wan yoon boo nga xam ne fa la ñuy jaar ba baax kon mbokk yi kenn ku nekk na jéem a góorgóorlu mu ngi mel ni ko toog këram rek ne bu ma yàlla mën na naree may xaalis dana am xaalis waaw su boobaa nag da ngay toog ba sonn te doo am xaalis da ngay jug nga dem sabablu ji di wër yàlla boole laa koo xam ne moo lay jox wala nga bëgg waaye toog fi nga toog rek ne bu yaay ne yàlla baax na déedéet yàlla doxeewul noonu kon wala yaqul du wax xataa yahdiyani ba ta mu jubalee ma allahu yàlla fa innahu naka wax loolu min alaamati shaqaa yi bokk na si mandargay ku dul texe maanaam texe suñ ko waxee mooy dugg aljana ñàkkaa texe mooy dugg safara nee na ki toog nag baaxut te jéemuta wuti ak baax ne day xaar yàlla baaxal ko kooku moom amaale na benn mandarga buy wane ne kii de yoonu safara la jëm kon nag mbokk yi loolu nañ ko fexe di moytu bu baax wal xislaani bokk na si ñi nga xam ne dañuy dégg nga am gàcc bu yowmal xiyaame ndax nit ki toogoon defoo ëllëg ñu jël la dugal la safara loolu gàcc na raw mu ne wa tamsil basirati ak koo xam ne amul xelaat tamsu baatu tamsu mooy effacé al basira mooy gis-gis bi ngay am xelaat bi balil insaanu ala nafsihi basira kon mooy koo xam ne gis-gisam dafa effacé wu mag ñi daan ko wax far gisu xel
mooy far mooy lu effacé wu mooy lu fomp maanaam tey nit ki mooy nit ku amul xalaat daal dégg kon ñu bàyyi xel loolu wala yexilu du dagan lahu ci ku ñu topp jëf an yi waqira mu yéexi at tawbata tuub wala yaqula du wax xataa yahdiyani bata mu jubalee ma allahu yàlla fa innahu naka wax loolu min alaamati shaqaa'i bokk na si mandargay ñi dul texe wal xislaani ak ñi am gàcce yowmal xiyaam wa tamsil basirati ak far gisub xel xol wala nga ne ñi nga xam ne seen xol dafa la sa waroon a xam loolu dafa dañ te moom la yàlla wax kallaa bal raana alaa quluubihim nit ki nga xam ne heure boo moyee rek ñu jël lu bon teg si ab tomb bu ñuul teg sa xol bi dem ba xol bi mujj ñuul kukk ñi nag loolu moo leen dal mooy amuñu basira nit nag bu amul basira gis-gisam xelaatam yëpp dara dootu si rafet mu ne waye jibu dina war alayhi si ku ñu topp jëf xifsu lisaanihi mu wattu làmmiñam mu ne kenn ku nekk da nga war a téye sa làmmiñ ba doo si wax lu ñaaw ndax bari na tey bu ëllëgee yowmal xiyaam kuy dugg safara làmmiñam moo ko fay dugal te mbokk yi làmmiñu jàmbur de mën na laa dugal sa làmmiñ wi génnee la waaye sa làmmiñ wi bu la dugalee kan moo lay génne kon mbokk jullit yi nañu bàyyi xel li nga xam ne mooy làmmiñ waaw làmmiñ dafa nekk lu garaaw bari na ko wax kàddu gam wax ñu tëj ko si bari na ko wax kàddu gam moo ko dugal fi nga xam ne mooy safara waaw bari na ko wax lam wax tax na lañ ko waroon a jox dootuñu ko jox kon yooyu yëpp nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax waaw comme ni ko gars yi di joxe misaal rek dof bi nga xam ne dañ ko fi nar a bàyyi ci kër gi di dem xew te bëggul ñu ba ko fi waaw mu ne buñ ko fi bàyyee daal li fi nekk ci kër gi yëpp dana ko yàq ñu ne kon nañ ko yóbbaale mu ne buñ ko yóbbaalee mu ray liir bi ñu ne ko kon nuñ lay def mu ne ngeen yeew ma ñi yeew ko am ko fekk ne ko waa yow loo def ba ñu yeew la mu ne bëri wax rek waaw nee na bëri wax moo tax ñu yeew ko kon nit ki nag sa làmmiñ nga sóoraale ko bala nga say wax nga bàyyi ko xel ndax bëri na ku wax dégg nga wax nañ ko rubba kalimatin qatalat saahibaha dégg nga saahibaha nee na bëri na benn baat boo xam ne rey na borom kon yooyu nañ ko bàyyi xel bu baax waaye jibu dina war alay si kuñ topp jëf xifsu lisaanihi mu wattu làmmiñam min al fahshaa si wax ju ñaaw wal kalaamil xabihi ak wax ju bon nee na lépp loo xam ne nii wax ju ñaaw la na nga ko moytu ndax léeg-léeg am wax joo xam ne ñaaw na lool te sax mën naa bañ a nekk loo xam ne lu xaraam la waaye soo ko waxee ñëpp téye seen gémmiñ loolu na nga ko moytu wax ju bon tam na nga ko moytu bu baax a baax a baax wal kalaamil xabih waaye maa ne talaaxi ak waatu fase sa làmmiñ yi moytu si waat si fase tey bu fekkee da nga wax sa soxna ne ko billahi wallahi tallahi lii soo ko defati fase naa la ndax mer moo la ko tax a wax wala billahi wallahi tallahi kër diw soo fa duggati fase naa la nga wax ko loolu su ko defee même boo ko yëgut fase ba tàbbi na léegi nag kon su boobaa loolu la ñuy bañ bul jël fase ngay waat lu mel noonu kon loolu nañ ko bàyyi xel waaye bàyyi maa ne talaax wante xaril muslim ak gëdd julit yan dégg nga yàlla waxoon na ko yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa amal yatima fala taxhar waaw wa ama saa'ila fala tanhar waaw mu ne ko ki nga xam ne nii ay woy juróom dañoo génn àdduna mu ñëw yaakaar la ñëw di laaj kooku bul di ko yooxu waaw dégg nga ki nga xam ne tam dafa amul bay wër di yelwaan kooku tam bu ko doyee dal bul ko gëdd kon nag ñeneen ñi rawatina kon nag ab julit kenn ku nekk war na moytu di gëdd ñi nga xam ne mooy julit wa sabbihi ak saaga ko ŋaññi di xas ay julit loolu tam kenn ku nekk war na moytu làmmiñam lii wax ji yëpp daal mooy kenn ku nekk war nga moytu sa làmmiñ ba doo si wax lu ñaaw wa tax wi fii ak di ragalloo julit bi fii xayri xaqin si lu dul aq lu dul droit boo xam ne sariyin sariya la dafa am droit boo xam ne sariya la tey nit ki su fekkee da nga ko wax ne ko lii de lislaam nee na ku ko def lii la ñuy teg si sa kaw tax mu tiit googu mu tiit nag kon su boobaa yow doo si am benn bàkkaar waaye moom si boppam mooy am bàkkaar loolu moo tax nag si def gim ko def kon tiital gi nga ko tiital te tiital gi si charian la loolu lislaam bañut waaye nag di ko tiital si loo xam ne mbiru àdduna rek la si sa làmmiñ loolu kenn ku nekk war na koo moytu moo tax may way jiba dina war alay si kuñ topp jëf xifzu lisaanihi mu wëttu làmmiñam minal fahshaa yi si wax ju ñaaw wal kalaamil xabihi ak wax ju bon
wa imaani talaaxi ak waat si fase wa intihaaril muslimi ak gëdd julit wa ihanatihi ak doyadal ko wa sabbihi ak saaga ko wa taxwifihi ak ragal loo ko di ko tiital fi xeyri xaqin si lu dul droit lu dul àq boo xam ne charxiyin charia la charia nag buñ ko waxee mooy loi islamique mbokk jullit yi loolu moo doon suñu darsu tey ñu indi leen ko te ñaanal yàlla yal na yàlla defal leen jàmm defal ñu ko defal leen sutura defal ñu ko si daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yal nañu yàlla may kàttan guñ ko jaamoo may ñu wér guñ ko jaamoo may ñu alal juñ ko jaamoo si daraja Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam